أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyób lislaam di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof te mooy kayfiyatul usul ilaa lubaabil usul muy téere boo xam ne ci way la ci arab jëm ci ilmu usulul fiq ñu tolloon fii nag ci baabul amr mooy buntu buy jàngale ci wàlluk amru te mooy digle ak yee ca aju kon wa talabul fi'li sàkku def maanaam sàkku ak def maal ijaab ànd ak waral loolu summiya tuddeef na ko bil amri ci ndigal wala digle aya ahbaabi yéen samay soppe nga xam ne yasduru day bàyyi ko maanaam nag day gongi ko min ilahina tukkee fa sunu borom moom ndigal la ay rasul wala ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam man ñoom ñi nga xam ne lahuma ñeel na leen as sultatu doole wala ki xilifteef daal laazim na nga taqoonteeg alxabool ak nangu dalay leeral lan mooy amru ci usul maanaam ndigal loo xam ne nii dafa bàyyi koo ca ka yilif ñëpp waaw kooku nag mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne yàlla moo ko yónnoon ci nun ak yàlla sunu borom mi nga xam ne moo nu sàkk ak yonente bi nga xam ne moom la jaarale sunu diggante ak moom kon ndigal lu bàyyi koo ci yàlla jaar ci yonente bi ñëw ci nun loole la ñuy tuddee al amru su boobaa nag day nekk loo xam ne lu ñuy war a def la mooy maanaam dañuy sàkku ci jaam yi nga xam ne jaam yàlla lañu ndigal loole maanaam nag ñu def ko nga xam ne day nekk loo xam ne def ki dañ koy sàkku ba noppi mu nekk loo xam ne lu war lay doon maanaam lu ñu war a def lay doon waxat ata dikk na siixatuhu maanaam siixatuhu aw tëgginam waxinam daal ka lu mel ne nga ne ifxal mooy defal waaw wakka ak lu mel ne nga ne ihbudan jaamul ak yow sama mbokk oma ak la nga xam ne dal la tegtale na alayhi ci moom maanaam wépp waxin woo xam ne rek day wane waxinu digle defal jaamul jëfal yu mel noonu su boobaa su bàyyi ko ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loole dañuy xam ne kon lu ñu war a def la waaw in warada bu fekkee dafa rod nag al amru ndigal la bila xarin ci lu dul ab xarin mooy aji lëkkaloo su boobaa ndigal la nag dal la day daal di tegtale waaw maa ngi jum kan in warada bu rotee al amru ndigal la bila xarinin ci lu dul aji lënkaloo maanaam aji lënkaloo joo xam ne dal la jot tegtale na waaw joo xam ne day tegtale ana nat bi ci sopp boo tub na nga tuub fil xiini ci waxtu wa rek loolu lañ ko àggale wayu wala boog mu tegtale aw wala mu tegtale al ibahati maanaam mu tegtale ak daganal su boobaa kon fasaaka loolee yuxmalu def na ko yan alal wujubi ci war ku nekkal dawaaman toujours yaqilu di xellu maanaam ndigal li bàyyi ko ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci nun ci façon bii ñu ko waxee maanaam defal nangam loolu su boobaa su àndut ak baat buy wane ne lii mu wax ne nañ ko def lam ca jublu ca nañ ko def mooy ak sopp maanaam daa bëgg ñu def ko rek yam ca waaye nag buñ ko defutit bàkkaar du ci juddoo maanaam doonul loo xam ne daf ko waral wala yu mel noonu nga xam daal ba mu ne nañ ko def am na lum ca teg loo xam ne dégg nañ ci ne lii daal def ki ak sopp rek la maanaam dañ koo sopp rek ci noonu waaye doonul loo xam ne dañ koo waral waaw wala boog def gi ak daganal la mooy bu nu neexee nu def suñu neexee nu bañ a def xam nga daganal ak sopp bokkut lu ñu sopp mooy li nga xam ne lu baax la nga xam ne boo ko defee am tuyaab waaye boo ko defee dara lu ci war lu dagan nag mooy loo xam ne def keeg ñàkk def rek mooy am waaw léegi nag su fekkee nag léegi ndigal li bi mu ñëwee
nekkut di ànd ak loo xam ne moo ñuy tegtal ne lii ndigal la waaye dañ ko sopp wala lii ndigal waaye lu dagan la. nee na su boobaa dañ koy daal di jàppe kon lu war waaw dañuy jàppe ndigal loole lu war waaw waaye nag su fekkee nag ànd naag loo xam ne nii dégg nañ ci ne lii mu ne nañ ko def ak sopp dong la maanaam def ki ak sopp dong la wala def ki ak dagan dong la su boobaa loolu lañ koy jàppe waaye nag bu fekkee àndut ak benn xarin amul àndut ak lenn loo xam ne lu lëkkaloog moom la lu ñuy war ne lii yàlla dañoo wax ne wala ñu dañoo wax ne nañ ko def waaye dañ ko sopp rek def ki dañ ko sopp rek wala def ki dañ koo daganal kese àndut ak loolu su boobaa ñun dañ koy jàppe ne def ki lu war lay doon maanaam dañ koy war a def waaw dañ koy jàppe ak war. mu ne laa yufxalu defut def ndigal la nag aw yu karroru wala ñu koy baamu bil fawri ci lu gaaw mooy ci sensé illa ndare isaqtadaahu bu fekkee daf koo sàkku moom ndigal la xëy na yu umru waxtu wa def na ko digal la mu jox la ci misaal daal ne dal la tegtale ne ala takraari sawmi ramadan ci baamu woor weeru koor nga xam ne moom la ñu wax ramadan li koy tegtale ne dañ ko war a di woor at mu ne mooy lafsu faman shahida baatu faman shahida gi ñëw ci qabla imran njëkk sóoratu al imran mooy mi ngi ci sóoratul baqara sóoratul baqara moo jiitu sóoratu al imran te mooy ayab shahru ramadan allazi unzila fihi al quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan gis nga lam ci teg mooy faman shahida minkumu shahra falyasumhu waaw baatu faman shahida waaw loolu moo wane ne weeru koor wi saa yu dikkaatee rek ñu xool ko gis ko rek weer woowee dañ ko war a woor ndax dane faman shahida mooy ku teewee saa yoo gisee weeru koor wi rek na nga ko daal di woor kon buñ ko wooree ba mu jeex ñu demaat ba ci déwén si ñu gisaat ko léegi dañ ko war a wooraat ndax baat bi nga xam ne moo rot ci alxuraan nga xam ne mooy faman shahida gi mooy wane ne mbir mii kat dañ ko war a defaat ko waaw maanaam su fekkee ndigal li daa ñëw ba noppi lëkkaloo wut ak luy wane ne lu ñu war a daal di def la fa sansa wala luy wane ne lii dañ ko war a defaat ko su boobaa dañu xam ne warees na ko def rek waaye nag duñ fa nekk naan dañ ko def léegi wala boog dañ ko war a def ak defaat su fekkee ne léegi dafa lëkkaloog loo xam ne nag daa wane ne lii dañ ko war a def ak defaat comme li ma wax léegi ci baatu faman shahida bi nga xam ne moo jiitu xale sumhu waaw nga xam ne moom dafa baat bi moom moo wane ne lii saa yu weer wi dellusiwaatee dañ ko war a wooraat bu dee lu mel noonu la kon takkaraat da ci am may buñ ko defee bu dellusiwaatee dañ ko war a defaat. léegi nag fi'luhu ak defam moom ndigal li bil fawri ci lu gaaw in takarrara bu fekkee dafa baamu kaana nekk na mufaddalan di lu ñu gënal wasbiran na nga muñ daxaran diirub jamono waaw léegi su fekkee ne léegi ci ni ñu tëgge baat bi dafa ñëw ñaari yoon mooy da defal nga xam ne mel ne da ko wax ñaari yoon su boobaa nag la ñu tàmm la nga xam ne moo gën rek mooy ñu daat koy def façansa bañ koo waaj waaw kon daal noonu la demee ndigal li moom bu ñëwee comme ni ma ko waxee léegi te lëkkaloowut ak luy wane ne lu ñu war a defaat la su boobaa dañuy xam ne rek warees na ko def waaye duñ ko baamu di ko def ak defaat waaye bu fekkee dafa lëkkaloo loo xam ne day wane ne lii dañ ko war a defaat ko su boobaa loolu la ñu war a def su fekkee baat ma nag daa ñëw daal di baamu ñaari yoon waaw comme defal nga xam ne baat dañ ko tëgg mu doon loo xam ne ak baamu la kon su boobaa dañ cee tàmm ñu daat koy def façansa te bañ ko yeexee ba tey in warada bu rotee al amru ndigal la aqi yow sama bokk bi charti ànd akub sart su boobaa yul xaq kon def na
def na yéegal ndigal la wala def na yéegal maanaam sart ba bi ci ndigal la ati na nga jox alfaqira aji ñàkk ja maalaan alal loolu lañ ko àggale way ci misaal comme joxe naa ci misaal mislu taharati kem ak laab nga xam ne falaata sexu du wér asalaatu julli illaa bihaa na bi dafa ànd ak moom jaa aka yàlla na la dikkal a safu nag mooy ak njëgal rek waaw baal nga xam nga julli balaa wér il faut que laab daf koy jiitu ndax dañ ko caa sart maanaam balaa jullee wér laab day wér kon ni julli nekk lu war noonu la laab nekk lu war waaw kon moo tax bu fekkee léegi bu yàlla ne julli leen kon dañuy daal di te julli balaa war laab balaa am il faut que laab am kon léegi ni julli waree noonu la laab nekk lu war moo tax ndigal li bu ñëwee ànd akub sart kon jëmi sart ba dañ koy yéegal ci ndigal la na ndigal la nekk lu war su boobaa jëmi sart boobaa noonu lay nekk lu war comme ni ma ko misaale ci laab léegi waru boomal amru bare na boo xam ne nag ndigal la yaji u day dikk mu biixa waaw di aji daganal nga xam ne day am lu muy daganal loo xam ne dañ ko terewoon ba yàgg mu daganal ko mën naa ñëw it mu haddidan di xuppaate maanaam di am ñu muy tëkku wakku nekkal ak yow sama mbokk mu riixan di aji noflaayal sa bopp maanaam di feexal sam xel daal loolu dañ ko àggale wayu wa rubbama yaji u bare waa ne bu dikkee moom digal li ba tey xaj na mu sawiyan di yamale maanaam di mu sawiyan di aji yamale maanaam nga xam ne day mel ne day bëgg a wane lii ak lii ñooyam mu kaw bi nan di aji nekkal nga xam ne loo xam ne amul woon mu amal ko waaw danañ ko leeral ci kanam waaw mu sawiyan mooy loolu mooy loo xam ne amul woon ñu amal ko waaw mbir mu amul woon suñ borom amal ko waaw xos na nga jàpp misaalam mu bii nan mbir mu aji bëri dañ ko leeral ci kanam wa fil mubihi léegi nag comme lim la njëkk a wax mooy léeg-léegi mën naa ñëw di am lu muy daganal loo xam ne dañ ko terewoon ba yàgg mu daat koy daganal loolu nag mooy lu mel ne xawluhu waxi sunu borom ja xawluhu waxam ja ne mooy fastaado waaw dama koy tënk noonu rek wala tafaamoo na ngeen dégg na ngeen comprendre alquran yaa ibaadu yéen jaami xam nga wa isaa xalaltum fastaado loolu ci alquran la jamono bi nga xamee ne nit ki mi ngi ci biir aj gi day am yoo xam ne dañ ko koy tere lu mel ne rëbb ak yu mel noonu léegi nag bu demee nag ba yiwiku ba jeexal état boobu su boobaa lañ ko tare woon dañ ko koy dagalal bu génnee xurum bi waaw kon bu ne way sa xalaltum fastaado na ngeen rëbb fastaado kooku ndigal la koo xam ne am na lu ñu tere woon léegi nag mu wëlbatiku ndigal ni ñëw di ko daganal comme noonu ma ko waxee wanaa xaw lii ak lu mel ne waxi sunu borom ja ne i'malu ma shitum waaw xiina yuhaddidu waxtu wa dana xupp moom yàlla mi ngi tëkku wa tuuboo na ngeen tuub xuzzum kon da ngeen tuufu waaw kon tuuf ngeen da ngeen tuuf daal waaw i'malu ma shitum innahu ma ta'malun basir xam nga loolu day mel ne yàlla dalay ñi nga xam ne dañ koo weddi di def lu leen neex ñooñu leen def leen lu leen neex rek waaye da ngeen xam ne li ngeen di def lépp man suñu borom xam naa ko tey ku ci ne bu ëllëgee yowmal xiyaam danaa la fay sa jëf bu dee lu bona moom da nga am jafe-jafe comme noonu nga xam ne day mel da lay xubb kon gis nga foofu ndigal loolu jëf leen kooku noonu maanaa day mel ne dafa ñëw ci façon di la xubb ak lu mel ne wanaxaw xawlihi taala lu mel wanaxaw xawlihi ak lu nuroog waxam ja moom yàlla taala kawe na kuunu te mooy kuunu xidatatan xaasiyaan kuunu nekk leen xidatatan di ay golo nga xam ne yox naa def na jublu bisa ci lii ci maanaam loolu noonu ak takwin nag mooy ak nekkal loo xam ne nekku doon nga nekkal ko mu gën koo leeral ay li ma ci jub ne annahu naka moom yàlla jàll màgg na bi laf si kuunu ci baatu kuunu te mooy nekk leen masaxahum la leen soppee ci melo wi ñu nekkoon yóbbu leen ci beneen melo comme ashabu sabt mooy ñooñu nga xam ne
suñu borom da leen a digaloon leen bu leen rëbb ci bisu gaawu léegi nag ñuy def ay pexe waaw ay pexe yu ñu doon def nga xam ne dañuy wut seeni fiir bàyyi ba guddi ñu dugal ko ci biir ndox mi su ko defee bu ñu xëyee gis ne am na ay jën yu bare bare yoo xam ne ñëw na ci mbaal yi bu ko defee léegi bu ñu leen laajee ñu ne bis bi ñu waxoon ko ni ñun rëbbuñ ci waaye ndeke def nañu ay pexe ba fexe daal ba lañ leen tere woon daal lijjanti nañ ba def ko ba noppi di wane ne loolu ñun defuñu ko ba nga xamee ne nag suñu borom daan na koy soob nag mu daal leen di soppi ñoom ñooñee nga xam ñu asaabu sabt gis nga ni ko alxaan waxe wala xad alimtum allazina i'tadaw minkum fi sabt fa qulna lahum kunu qiradatan xaasiin waaw ñi nga xam ne dañoo nekkoon di jalgate ndigal la ma leen joxoon ci bisu gaaw defuñu ko ñuy wëlbitiku di ca def la ma leen tere woon damaa soob rek ma ne leen nekk leen ay golo ñu daal nekk ay golo te ñooñu ay nit la ñu woon nga xam ne kon yàlla da leen a soppi da leen a jëlee ci soora ba ñu nekkoon te muy soorob nit yóbbu leen ci beneen soora te mooy def leen ay golo loolu la ñuy wax mas ko waaw kon baatub koonoo googu mooy nekk leen googu gis nga yàlla daan na cay nekkal waaw daan na cay nekkal weneen daan na cay nekk maanaam daan na cay amal loo xam ne ni daal amu doon mooy ñii ay nit lañu woon mu soppi leen def leen ay golo te doonu ñoon ay golo kon day mel ne jëmmi digle gi léeg-léegi dana dikk ci façon boo xam ne day mel ne suñu borom day am lu mu cay créé day am lu mu cay def comme ni ma ko misaale léegi ci asaabu sabt kon foofu la buntub amru jeexee te mooy digle léegi nag ñu ñëw ci an nahyu nahyu nag mooy tere baabu nahyu wa nahyu te mooy tere an yatluba mooy mu sàkku rabbuna sunu borom al ali mi aji kawe aw rasul wala yonente bi ñu sàkku lan te mooy tarka shay'in maanaam bàyyi dara yan jëli loolu dana feeñ waaw nga xam ne su boobaa yusidu moom mbir moomu day daal di yàqu mutlaxan waaw lu mën a doon waaw day daal di doon lu yàqu mutlaxan bi ma doon lu joyal yusidu day yàqu mutlaxan lu mën a doon ak yow sama bokk almanhiyu la ñu tere mooy mbir ma nga xamee ne dañ ko tere yàlla tere ko jaarale ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nen mbir sàngam mii nañ ko bàyyi wala lii nañ ko bàyyi loolee day daal nekk mbir mu yàqu mooy day nekk mbir moo xam ne nii kenn waratu ko def rek waaw buñ ko defee rek du baaxaati moo tax yeji bu day war tarkuhu ak bàyyam loolee dañ koy daal di war a bàyyi gi day nekk lu war sax loo xam ne ni jullit bu ne da ko war a bàyyi wazali marwiyun lu ñu solo la mooy lu ñu maanaam lu ñu nettale lu ñu dégg la léegi nag la ñuy tere mën naa ñëw ci ay façon yu bëree bëri mën nañ koo tere ngir ne lii dañ koo bañ rek waaye doonul ak tere ak araamal nga xam ne boo ko defee bàkkaar da ciy juddoo moo tax jaa dikk na an nahyu nag mooy tere ga lil kurhi jëm ci ak sip wal irshad ak jubal ila nabaati ba tey jëm ci ak yeewu maanaam bëgg nga yeew daal bi laa anaat ci dul ak dëng waaw mën naa ñëw di tere loo xamee ne nii bëgguñu ko daal waaye def ki ba tey du aram wala muy tere loo xam ne nii daa bëgg rek nga yeewu ca waaw maanaam nga yeewu ci mbir tax mu naan la kon bul defee nii wala mu di la yee ba tey maanaam mu di la orienté pour bëgg nga yeewu ci mbir waaw moo jaa addike na an nahyu nag mooy tere ga lil kurhi jëm ci ak sib wal irshad ak jubal ila nabaha jëm ci ak yow waaw kay boo ko firee noonu ci lay gën a leer mooy dalay nekk di la orienté pour nga yeewu ci mbir suñ demee ba ci kanam sax dana gën a leer bilaa anaa di ci lul ak dëng wajaa addike na ba tey wajaa addike na aydan ba tey moom ndigal li moom la ñuy tere wajaa dikk na moom tere gi ba tey wajaa dikk na moom tere gi aydan ba tey li bayaanil aqiba ngir leeral ak mujjug mbir wala duwaa ak ngir ñaan wala yi assi ak naagu mil na nga jeng an kaasi ba walis aji fen yëpp mën naa ñëw pour loolu wajaa dikk na lil xulli ngir néewaayu mbir waaw loolu dinañ ko leeral ci kanam wala taxrib ak ngir araamal mbir mën naa ñëw ngir loolu daale ko loolee maa mooy li nga xam ne war a daroon na fi taqsimi ci séddale ga kon loolu mooy wàllug nahyu mën naa ñëw ngir ak kuruhu
mbir mi dañ koo sib wala bokk di la yee ci mbir wala bokk di la wan mbir mi fa nga xam ne fa la mujj wala bokk ngir ñaan wala bokk ngir naagu ci mbir wala ngir wala ñàkk solo mbir daal maa comme ni mu néewee wala ngir araamal dara kon juróom-ñaari yooyu bi mu la njëkk a wax nag te mooy alkurhu mooy mbir mi nga xam ne dañ la koy tere waaw tere koo xam ne rek dañ ko sib daal waaw doonut luñ bëgg daal def ki te loolu mooy bi alxuraan ne wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun waaw xam nga suñ borom ci alxuraan dafay digal jullit ñi ñuy financer seen alal ci yoonu yàlla maanaam di jël ci seen alal ci li ñu baaxle di ko def ci yàlla waaw la ngay fàggu nga di ca sàkk di ko jox jaami yàlla yi wala nga di ci liggéey ci yàlla wala nga di ci def lu baax daal waaw moo xam looy bay la moo xam lu mën a doon moo tax yaa ayyuhal lazina aamanu anfiqu min tayyibati maa kasabtum wa mimmaa axrajnaa lakum min al-ardi wala tayammamul xabiisa gis nga wala moo tax wala tayammamul xabiisa wala tayammamu bu leen jublu alxabiisa lu bon wala lu suufe waaw loole kurhun ak sib la mooy dañuy bañ jullit bi di def loolu maanaam yow la ngay jël di ko sareex wala la ngay jël di ko def ci lu baax seetoo la gën a baax wala lu baax waaye da ngaa seet la nga xam ne mooy yées waaw loo xam ne gis nga ni ko alxuraan wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun wa lastum bi aaxizihi illaa an tuxmidu fii loo xam ne yow boo ko leble woon ñu ñëw di la ko fay da nga ko xeeb maanaam da ngay jàpp ne yow la nga lebaloon mu ëpp wëloor li lay fay waaw léegi nag loolee nga di ko jël nag buñ ñee la financé ci yoonu yàlla nga jël loolee di ko ci financé ma seet la gën a yées nga di ko financé loolu bëgguñu ko dal waaw doonul lu ñu tàmm ci diine dañuy bëgg la baax la tey nga cee sàkk di ca joxe kon tere gi muy tere ñu def loolu maanaam nag doonu ak tere ak araamal waaye dañ ko tere ngir kurfu maanaam bëgguñu ko daal boo ko bañee def loolu moo gën laa tasalu wa maa ak la nga xam ne yële ci dana sës ko nuppu ak yeete la xam nga yaa ayyuhal lazina aamanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum waaw ñaare dañ daan laaj yonent bi léegi laaj yi ni xorom yoo xam ne daal buñ leen ko dañ koy laaj ba noppi bu leen ko yonent bi waxee ñu amaat ci jaaxle moo tax nag alxuraan daa leen ko tere bu leen di laaj yoo xam ne nii soo leen ko laajee bañ wax leen ko ngeen wëlbatiku di ci amul jaaxle kon nag bàyyi noonu rek mbir yi noonu moo gën moo tax kon léegi mu ñëw di leen tere loo xam ne da leen di yee daal ci nañu war a doxee kon léegi nax yu di ak tere mën naa ñëw ngir loolu nga xam ne pour yee la laa tax si ban na wam dina nga wéy fi lasiina ci lasiina li aaxiril ayati ba ci mujjug aaya ba te mooy yur saxoon waaw wa tilka loolee xad war a dat rod na moom aaya boobu fii bayaani xoqbal amri ci leeral mujjug mbir wa kun nekkal ak yow sama mbokk saa sabri di boroobu mun li ko tàmbalee laa taxsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaat bal ahyaa inda rabbihim yurzaquun aaya boobu daa bëgg junj foofu loolu suñ borom da ciy wax ne ñi nga xam ne dañoo dee ci jihaad ñu rey leen bu leen jàppe ñoo xam ne dañoo faatu nii rek comme ni ngeen jàppe faatu jàpp leen ne ña nga fa seen borom yàlla leen wërsëgal leen defal lu tey lu neex dund gu tey gu neex ñu ngay dund foofee kon foofu day nekk di tere ñuy jort waaye dafa nekk ak tere goo xam ne da lay leeral ña aaya ba jëm mooy ña faatu ci jihaad seen mbir fa nga xam ne fa la mujj kon loolu li bàyyi na xubal amru la laa taxtasir zid na nga dolli fii ci baat bi waawal jam mooy waaw jam musakkasaani mooy laa taxtasirul lazina kafaru waaw laa taxtasirul yawma waaw laa taxtasirul yawma innama tujzawna maa kuntum taamaloon loolu moo tax li taamaloon ba ca taamaloon waf xaman na nga dégg bis sami ànd ak waf xaman na nga comprendre bis sami ànd ak dëgg wa tilka loolee aayatun ab aaya la boo xam ne nii tushiru day junj ila li asi jëm ci naagu waf xam na nga dégg ak yow sama mbokk alxukuma atte ba wa zaaka loolee jëndit aji yeey la kon gis nga laa taxtasirul yawma innama tujzawna ma kuntum taamaluun loolu aaya la boo xam ne yàlla da cay tere waaw maanaam day wan yéefar yi ne leen fii moom
nga xam ne xas ngeen di fi agsi ay dogal ngànt moom amatu fi waaw fii moom kenn ku ne la nga jëfoon rek lañ lay fay kon kooku foofu moom maanaam ak naagu lay wane mooy da leen di war de moom bay boo rek ngeen naagu ci mbir yi waaw moom daal yi fi jeex na moom amatul lu ñuy kii kon aaya boobu day ñëw di nag di wane ak yi asu nax yu la boo xam ne loolu lay wane waaw dafa doon maanaa loo xam ne nag day tere foofu waaye la muy tere day maanaam day wane ak naagu foofu laa taakuloo yalihi dana sës ko amwaalul yataama daalika loolee li taxrimi ñeel ak araamal yaa axeyu sama mbokk saalika loolee ataa dikk na li taxrimi ñeel di ñeel ak araamal yaa axeyu sama mbokk waaw laa taakuloo amwaalul yataama zulman wala ta inna lisina laa taakuloo amwaalul yataama maanaam loolu lay wane maanaam day loolu moom dafa doon maanaam ak tere goo xamee ne nii ak tere ak araamal la waaw bokkut ak lu ñuy tere pour ak sib waaw nit ki nga xam ne nii baayam dafa faatu muy gone alal jëm fa bàyyi ñu dénk la ko ngay kilifaam lislaam dafa laa wax ne buñ koy lekk maanaam bu koy lekk waaw ndax danga ko war a dencal soo ci mënta ñàkk a jëfandikoo lañ la cay fay wala boog nga di ca sàkk boole ko ak sa alal comme wa in tuxaalitum fi ixwaanikum comme noonu mu ñëw ci alxuraan rek mën nga cee sàkk xañ na waaye soo ko bañee def nag bañ caa sàkk moo gën waaye bu fekkee da nga cee sàkk ngir ne yéen a bokk lu ngeen di lekk yéen a bokk lu ngeen di naan yéen a bokk yu mel noonu et cetera xañ na mën nga cee sàkk kem tulaayu loolu wala boog nga sàkk ca loo xam ne mooy lañ lay fayee waaw wa man kaana faqiran falyakun bil ma'ruf waaye lekk ko complètement loolu moom dañ koo araamal moom te ku koy def it yaa ngi def lu dansé moom kon foofu aaya boobu dafa ñëw pour di araamal mbir maanaam mbir mi da koy tere waaye da koy tere goo xam tere ak araamal la du kur wala tamuddanna ilal axir jaa dikka ne lil xull ñeel ak néew waf xaman na nga dégg wala su te na nga wéeru bi man ci ki nga xam ne najaa mucc na kon li ko tàmbalee wala tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alxayati dunia li naftinahum fihi foofu aaya boobu dalay wan ñàkk solo àddina maa lay wan àddina dafa néew daal maanaam du dara kon daanaka la nga xam ne mooy ëllëg mooy àllaaxira ak la yàlla la mu waajalal foofu jullit ba moo ko ëpp moo tax kon jërut ngay tàllal sa bët di ko xool ci mbiri àddina yi nga xam ne du dara kon foofu da lay wan néew àddina ñàkk solo àddina loolu lay wan foofu kon foofu daa ñëw di tere waaw mel ne day waxanteeg yonent bi waaye mu nekk xitaab boo xam ne ñëpp war nañ cee jànge wa fil kitaab bi nekk na ci téereb yàlla bi la tusi xuluubana daalika loolee li du'a ñeel la ak ñaan faqat dong wax fir yàlla ngay jéggal lanaa ñeel na yow suñu borom laa tusi xuluubana loolu xam nga suñu borom julli ñi ñooy ñaan foofu yàlla ne bul suñu borom ginnaaw dugal nga nu doon ay julli ñu nekk bi biir lislaam bul ñu maanaam bul wëlbati suñuy xol muy nekkaat ci leneen loolu aaya boobu loolu la kon day mel ne day ñaan foofu yàlla boo jàngal yàlla boo wëlbati suñuy xol muy jëm ci leneen lu dul yow kon foofu la annahyu jeexe kon ñu ñëw ci man ñi nga xam ne chamilahum boole leen làmboo na leen alxitaab waxanteeg yàlla ba waaye suñu borom ñi muy waxal ñi muy digal ñan la waa ci ñan la jëm lislaam daal wajjaha jëmale ne rabbuna sunu borom xitaabahu waxanteem almubin ba ijbir lil oqala waaw ma ngi ko jëmale ko ci way xellu yi albaalixin ñi nga xam ne baaleex nañu ma nekk nañu ñu mësër almuminin ba noppi nekk ay jullit kon ki nga xam ne ànd naa ko xelam nekk muskàllaf ba noppi di jullit kooku moom la lislaam di waxal waaye koo xam ne dafa nekk xale wala ci misaal muy ab dof wala koo xam ne xaj na du jullit kooku santaane ya mën naa bañ a jëm ca moom waaye nag wàllu ngëm moom xam nga moom lislaam day woote ak ngëm ci ñëpp nit nag bu gëmee ba noppi nag am na yu ñu war a def yoo xam ne nii moom maanaam ki gëm ba noppi ànd akom xelam ba noppi nekk muskàllaf kooka moo war a def loolu
waaye yéefar bi fi ne buñ ñëwee na ngeen julli ki dugg ci lislaam ba noppi kooku lañ ko digal waaye ka nga xam ne dugg gu ci fi ne bu déggoon fee ñu ne yàlla ne na ngeen julli mu dem di julli fi ne loola duñ jàppe ne la muy def wér na ndax dafa am loo xam ne moo ko war a jiitu maa ngëm gi imaan gi daa war a nekk ci moom ba noppi su boobaa la cay topp doog caa topp kon jëmmi xitaab bi ci ñooñu la jëm boroom xel mi am ànd kom xel mbaa boroom xel mi ba noppi nekk muskàllaf ba noppi nekkub jullit waaw day nekk ku amum xel nekk muskàllaf ba noppi nekkub jullit amal li si ne daal ñi nga xam ne nag kafaroo wedd nañu nag ñooñu yu xaasaboona def na leen xisaab bu yowmal xiyaame bil kufri ci sababu weddi ga ñu weddi maxa tarkil amri ànd ak bàyyi ndigal la ñooñu moom wax nañu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam yàlla dana leen laaj dana leen xisaab dana toppanteek ñoom ci weddi ga ñu weddi bañ a gëm ak lànk ga ñu lànk bañ a def ndigalul yàlla loolee te mooy jëmmi ngëm nga ndax yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum loolu la suñu borom wax yéen nit ñi jaamu leen yàlla te jaamu gi balaa maanaam il faut que da ngay gëm waaw yaa ayyuhan naas ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun kon loolu tegtal la ci ne yàlla li mu santaane mooy jaamu ko te jaamu gi balaa maanaam il faut que ngëm gi day am ba noppi kon ngëm gi sunu borom digal na leen ko la tax nag ñu lànk bañ a gëm loolu dana leen ci xisaab bu yomal xëyamee waaw bàyyi ndigalul yàlla loolu dana leen ci xisaab jëmmi weddi ga ñu weddin nekk ci seenu kufru loolu yàlla dana la ci xisaab inna lazina kafaru comme ni mu ñëwee ci alxuraan rek wala lazina yumutuuna wa hum kuffaar ulaa'ika a'tadnaa lahum azaaban aliiman kon ñu yemale foofu band bi incha allah ba yeneen yi ñëw ñu àggale ko yàlla na yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu